jàngale ma daal. ba wax ñi nga xam ne seen kurus maanaam dañu war a jëliwaat daal kurus. bu fekkee élément bi am na jekk na nga jox ñu ko. li Xadir mënta toléré. mooy liggéeyal nitu yàlla. Moussa teg ca baat ca la ne ko fii la ñu yem naa. xaw ma dégg ngeen mu baax wala bu baax a baax. képp koy àndal mu bëgg la taxaleeg sa kilifa bàyyi ko. donte parti politique la. xale yu bari seen kurus dog na ci tarixa bi. te li ko dog mooy dañoo jël keneen mu gënal leen seen i sëriñ. billaahi wallaahi wa tallaahi. kër As Diop. mu sëñ Dame Diop Mansour. alaaji Dame Diop Mansour. def naa fa xadaratul juma. reerandoo ak moom. ñu toog ci salle bi. ñu présenté ba benn xale ne ma ci parti sàngam la bokk te parti boobu di saaga mag ñi. ma ne ko yow ñu bokk xadara ma ak yow. nga nekk ci xadara bi di def laa ilaha illallah yu am doole. ba ma kontaan ci yow. yow amuloo fay bokk lu ci parti boobu. mu ne waaw ma ne ko ku bokk ci parti boobu sa kurus dog na ci tarixa. billaahi wallaahi tallaahi. ñu reer ba pare xale bi jóg di dem làmb poosam. di génnee kurusam dagg. billaahi kurus gi dagg. mu dugalaat kurus gi. mënatu la dem. mu toog ba jikki xam naa ne mënul dem. mu ne ngeen baal ma de dama bëgg a ñibbi. mais mënumaa ñibbi. ndax dama bëgg sëriñ bi yeesal ma. ma ne ko ci lan. mu ne ma sama kurus laa làmb léegi mu dagg. te yaa waxoon ne ku bokk ci tarixa bi. bokk ci parti sàngam. sa kurus day dog na ci tarixa bi. ma ne ko man day fi ma ko teg rek Ibnu Baaba moo wax ci Munyatul Murid ne. wa man yujaalis mubrida cheikh halak. ku toog ak ku bañ Cheikh na Tidiane yi. dog nga ci tarixa bi. dégg nga ma ne ko dog nga ci tarixa bi. léegi. kan moo la mayoon werd mu ne ma Medina Gounass laay jëlee werd ma ne ko punkal yaa ngoog demal foofu ñu yeesal la mu ne ma sëñ bi daw ma foofu de yow mi ko wax. yeesal ma ba pare may soog a dem. génnee kurus gi nii. macha allah ma yeesal ko ne ko nag lu dog nag bokkut ak lu ñuy yeesal. lu dog da ngay dem. fasewaat ko nga jokkiwaat. man nag comme. lii de sëriñ bi moom xam naa ne waa parti politique boobu man parti politique la parti bi ñu yaakaar ñoo ko tëjoon moom mais daal parti Pastef sax parti politique boobu noonu képp ku sa bokk xamal ni sa kurus dogg na demal nga yeesluwaat waaw léegi boo yeesloo da ngay bàyyiwaat parti bi wala boo yeeslu da ngay continuer nekk si parti bi ak it dégg bi mu si am ak Moussa ma nga xamante ni yooyu yëpp daal man dama koy bàyyeeg imam comme moom mu leeral ñu loolu ndax it daal kon parti de sortie bi parti bi yaay wax li tax ñu continuer des si wala ñu nit ñu xam ne li wax dëgg la ñu bàyyi. non parti boo xam ne ku ci bokk dagg ci tariqa bi moom amul ci Sénégal. amul ci Sénégal parti boo xam ne ku jo parti politique. boo xam ne ku jo bokk. dagg ci tariqa bi amul ci Sénégal. parti bi de gars yëpp d' accord nañ Sénégal gépp d' accord nañ si parti Pastef lay waxal moom. waaw moo tax nag ma wax ne. loolu amul ci Sénégal parce que parti boo xam ne dañ ne parti politique la boo xam ne dañuy saaga mag ñi. loolu ban parti politique la. loolu amul Sénégal. amul Sénégal ban parti politique nga fi gis ñu formé ko ña ca nekk dëkkee saaga mag ñi su dee parti bii nga tudd de Pastef moom. mbooleem fi mag ñi nekk. ñoom ñoo fa ëpp doole. waaw loolu dëgg la. ñoo gañe Tivaouane. ñoo gañe Touba. ñoo gañe Kaolack. ñoo gañe Yoff. ñoo gañe ba Medina Gounass. ñoo gañe fépp fu mag ñi nekk. loolu xel nangu na ko. maa ngi dëgg de. xam nga sëñ Assane. gars yi nañ politique yi rek. te bàyyi diine ji nii politique. non moom nee du politicien day wax dëgg gi. déedéet politique la. parti politique moom boo duutee baaraam benn rek xamal ne am nga foo féete fa ca des léegi nag li des mooy gis nga APR ak PASTEF ak AFP ak PDS ak PS ñooyam. waaw benn du ci parti diine benn du ci parti tariqa ay parti politique la ñu àddinaa leen tax a jóg point. défendre lu ñu tarixa xeexuñu tarixa léegi nag dañu amoon benn jamono boo xam ne politiciens yi dañu dem ba yëg ne seen kàddu amatul poids ci askan wi amatuñu discours bu leen nit ñi di dégloo da ngay wax pare ñu ne waxi politicien la rek dem seen yoon. ñu yëg ne crise boobu la am la xëy na Sonko bi mu ñëwee mucc na ci néew na ci politicien bu mën a xëy wax dara nit ñi def ko
moom xëy na yàlla may na ko lool. politiciens yi nga xam ne amuñu discours bu mën a convaincre amuñu parcours bu ñu mën a teg ci taabal ji ba nit ñi ne ah lii day aw lay yëwan moom ku ko jox sa carte mu jar ko ñoo daw yëg ne mag ñi ñoo dese crédibilité boo xam ne ñoom la nit ñi gëm ñu daw laxasoo mag ñi pour politiquer ko. naan la ñun mag ñi la ñuy aar. ñun mag ñi la ñuy taxaw. yow politicien bu taxaw Sénégal naan ñun suñ mag ñi la ñuy aar ñi ñoo bëri caaxaan politicien buy aar mag ñi amul fii politiciens yi dañuy politique réew mi leen soxla. mag ñi ña leen bëgg a aar xoola ña nga ca daara ya di jàng di jàngale di samp la mag ña nekkoon taluñu sax lii ñii di def nii. léegi nag loolu foog ñu xam ko ñu xam ne kuy politique da ngay am courage dem politique yi dañu bàyyi tarixa yi ñuy politique gis nga sëñ Assane. gars yi nañ dégluwaat discours Serigne Bass Abdou Khadre ci màggal gi. gis nga kilifa yi souvent danañu xam ci politiciens yi loo xam ne dañ ko dul wax man xaw ma kersa la xaw ma yërëm leen xaw ma lan la mais dafay wax ak Sonko ba ci yàgg ne ko yow de seetlu nañ ne mosoo politiquer mbiru diine. waaw léegi lu indi baat boobu kon am na ñuy politiquer mbiru diine. kon ñoom xam nañ ne am na ñuy politiquer mbiru diine ba pare discours ba jàllul. loolu ñetti at a ngi nii ñu koy politiquer naan parti bii parti terroriste la. parti xeex mag ñi la. mais parti boobu heure bu demee kër mag ñi gañe ko ñu war a xam ne discours boobu jàllul. waaw kon su ko defee yooyu. jàpp naa ne ay lëndëmal la. ay lëndëmal mais mooy si Moussa la jël exemple de Moussa ba mu bañee. déedéet mais bokkul xam nga bu ñu waxee ne seen borom Muniyatul Murid dafa ni képp ku toogaale ak ku bañ cheikh. da ngay alku. ku toog ak ku bañ seex. waaw maanaam ku toog ak ku bañ sëriñ bi. da ngay alku. waaw moo tax mu ne waa parti bi nag comme que bañ nañ sëriñ bi. waaw léegi nag mu jàpp ne waa parti ba dañoo toog ak koo xam ne dafa bañ sëriñ bi. léegi kooku kan la xanaa du Diomaye de xanaa du Ousmane Sonko de. waaw du ñaar ñooñu moom. ñii de man musuma dégg ñoom ñu wax ab wax bu ñaaw ci kilifa diine musuma koo dégg. au contraire man gis naa Ousmane Sonko taxaw Touba ne képp kuy wax lu ñaaw ci diine wala ci magu diine yi bokkoo ci man au moins. wax na ko de. na ko politiciens yëpp def rek. man képp kuy saaga mag ñi wala ngay saaga diine. xamal ne yaa boole sa bopp ci man waaye man bokkoo ci man. mais kon lu waral kàddu yi mu koy yëkkati. wax ni politique la sëriñ bi. politique la. est-ce que war na léegi yow parti boobu kese moo fi nekk ci Sénégal ci parti boo xam ne nii moom la ñu war a duut baaraam parti bi mu demee ministre de l'intérieur dañ koo may këyit xanaa waa ministre de l'intérieur xamuñ ne parti bi dañuy saagawaate ñoo ne ci tarixa yi su boobaa nañu jàmm ministre de l'intérieur ne ko yow ñii lu tax nga jox leen récépissé. daa mel ne parti bi de falal na leen kenn sax kuy dox si wàllum diine. déjà tax parti boobu tey moo indi direction des religieux maanaam fal na benn directeur boo xam ne lépp lu jëm ci wàllu diine. jëm ci taxawu li mag ñu ne woon taxawal na jenn jëmm joo xam ne moo koy saytu muy docteur Jim Dramé. di ku baax nag. ku bëri xam-xam. Jim Dramé. ku sell ku jub. man dama wax ne sax xaw ma kan moo conseil président mu tànn ko mais en tout cas juumul ci tànn bi. juumul. de nit ku am diplomatie la. maanaam moom amul ak kenn xaar ma yàlla. te am na xam-xam bi mate na ko jàngee ni fii ci réew mi li doomu soxna yëpp di jàng mbokk imam Mouhamed Lamine Dramé la maa ngi koy nuyu di ko ziar di ko ñaanal wér. mbokkam la ñoo bokk fële seen Dramé. dem bitim réew. jàng ba amee ijaasam dellu si waat. wàccaat ci suuf duggaat université Cheikh Anta Diop. gis nga bi mu duggaat université Cheikh Anta Diop. ijaaza ya mu am. dafa ëpp fii ñu koy dugal dañ ko mujj wàcc mais mu nangu ko perdaat lu ëpp lu ma 3 ans ba 5 ans. ndeysaan. jógaat ci suuf demaat ci kaw. c'est-à-dire nekk borom xam-xam ku ñëpp xam. ndeysaan. yàlla def tey moo yore wàllu diine. lépp lu ca aju loolu sëñ bi dafa dal xel. dal na xel de. dal na xel c'est-à-dire ñiy politique nañu politique. dañu bàyyi yëfu diine yi ñu bëgg a mbubbale. ci diine yi ak ci tariixa yi non Sénégal yi amuñu jot go